الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي جولدي بوكي طالبي نoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Chronique du passé. li ñu mën a nettali ci xisab Isxaaq ginnaaw alquran andiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jële ci ahlul kitaab ñoom dañuy wax ni Ibrahim bi mu demee ba yëg ni ab diggam jege na booba fekk na Isxaaq dencagul soxna te baayam it booba bëgg ko woon a dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya ci waa Kanaani ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doonutoon ñu xam yàlla li ci ëpp ay jaahil lañu woon day bañ nag di dugal ci biiru xeetam ci indi ay yàq-yàq loolu moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi doon kum doyloo woon mu jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna ba mu demee it mi ngi ko tànnal doomi Batuwaayil waaw Batuwaayil nag ci mbokki Isxaaq lañ ci wàlluk baay ndax baayam doom la ci Ibrahim xam ni daal dafa mel ni doomu baayam la dem takk ko foofa ñu ko wax Rufqa bintu Batuwaayil wax nañu ni ginnaaw ñaar fukki at ci ginnaaw bu mu ko dencee ba mat ñaar fukki at la ca am ñaari seex jëkk juddu ñu tuddee ko Iiso la arab yi tuddee al Iis ka ca des génn jàpp ci tànku mbokk mi ñu tuddee ko Yaaqub ndax li mu jàppoon ci testin Yaaqub moom la ñuy wooye Israil nag ñaari baat la yuñ boole baatub Isra mooy abd mooy ab jaam wala safwa te mooy tànneef wala muy tekki rek nit baatub il mooy Allah kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah Isxaaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Iis lool moom la gënoon a bëgg ci Yaaqub waaye seen yaay nag di Rufqa moom Yaaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw ndax li mu gën a doon gone ba tey kee la gën a bëgg ngir moom la jëkk gis ci doom waaye kii it kii la gën a bëgg ngir moo gën a tuuti yi nett li ni Isxaaq dafa dem ba nammu ndawalu rëbb daal di jox doomam yooyu ñuy wax Iis ndigal sàkku ci moom ni ko andil ma ndawalug rëbb lele ma ndawalug rëbb te jege ma ñaanal la ñaan gu ma sama baay ñaanaloon Iis génn di rëbbi waaye seen yaay dégg na ndéey li daal di gaaw wax Yaaqub ni ko gaawal dem rek wuti ab gàtt demal ci gàtt ci jur ga jël ci ab gàtt rendi ko te wàjji ko te maskawu jox ko sa baay te boo ko joxee nga ne ko mën a Iis rek ndax boobu dañoo wax ni Yaaqub Isxaaq gis bi dafa neexatul woon Yaaqub def loolu ko yaayam digal ñëw ci baayam andil ko gàtt bi ñu wàjji noonu ni ko baay lekkal baay bi ñu ko yow a kan mu ne ko mën a Iis baay bi làmb ko ni ko li ma làmb de dafa mel ne Iis laa daj waaye xet gi nag xetu Yaaqub la soxna saa nga taxaw fële di leen dégg ni ko lekkal sa doom
sa doomu Iis ni ko Iis sa lekkal te ñaanal ko mu ni ko andi lekk bi daal di wax Yaqub ni ko andil ma ñam wi mu andi ko mu lekk daal di ni ko jege ma ba mu ko jegee mu ñaanal ko yàlla ni yàlla na nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi li ma sama baay ñaanaloon ma itam ñaanal naa la ko yàlla na nga def ci ay doomam moom mii ay yonent ak i buur noonu Yaqub daal di jóg ba mu demee nag Iis ñëw ginnaaw bi daal di ñëw ni baayam andil naa la rab wi nga doon wax wi nga bëggoon mu ne ko yow a kan mu ne ko mën a Iis mu ne ko sa mbokk Yaqub jiitu na la fi Iis daal di mer daal di dogu ci ne dina rey Yaqub yaayam digal ko moom Yaqub ni ko da ngay dem ca sa nijaay ca Haaraan ba merum Iis mii dal jox ko ndigal it ni ko boo demee foofa it nga takk fa soxna nga takk ci ay doomam sa doomi nijaay yooyu na nga ca takk kenn daal di ko ni tàggul sa baay mu tàggu baayam mu jox ko ci ndigal Yaqub daal di génn dem Haaraan ca nijaayam nijaay ja mi ngi tuddoon Laabaan ca Iraq la nekk Haaraan ca Iraq fa la nijaayam bi ju nekkoon mu dem fa am fa ab diir di ko liggéeyal liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doom li ñuy wax Raaxil ba mu ñëwee ñaari doom la fekk mu am ko ku mag ki moo tudd Liia doom ju ndaw ji tudd Raaxil waaye mu ni ko doom ju ndaw ji laa bëgg muy Raaxil muy ki ma bëgg mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yu mu ko war a liggéeyal bu liggéeyee juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye doomam joji waaye ginnaaw bu fa Yaqub nekkee ba liggéey fa lu mat juróom-ñaari at nijaayam togg doom ju mag ji muy Liia jox ko ci guddi ni ko soxna saa ngi nii waaye bi mu jaxasoog moom bi mu xëyee daal di mer dem na nijaayam man bi ma lay wax waxuma la woon kii Raaxil laa doon lobat lu tax nga dama jox kii te Raaxil moo gën a taaru nijaayam ni ko nun nag dañoo baaxoo wuute maye gone te magam nekk fi liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk sëy bu fekkee nag bëgg nga ki ci des liggéeyaatal juróom-ñaari at ma may la ko wax nañu ni booba loolu dagan na ci seenu ngir ba mu liggéeyaatee juróom-ñaari at mu may ko Raaxil wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ab jëbër Liia mu may ko jëbër bu tudd Zulfa Raaxil mu may ko jëbër bu tudd Bulha waaye ñoom ñaar ñooñi di soxna Yaqub kenn ku ne jaam bi nga yor danga koo mayaat Yaqub moo tax Yaqub mujj am ñeenti soxna yooyu ci la ko yàlla wërsëgale fukki doom ak ñaar ñooy doomu Yaqub yi ñuy tudde al asbaat as sibtu nag buñ ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ab giir ci arab yi mooy ñu bokk benn maam bu ñuy dellu rek kon loolu yi mooy li ahlul kitaab tudd ci mbirum Isxaaq ak ñaari doomam yooyu mu jota am